ko def. Ku yéex a ñëw tubaarkàlla macha allah di nga bëgg dugg mu tëla. di nga bëgg a dugg mu tëla mbokk yi le 19 novembre lay am ci arène nationale Lac de Guiers numéro 2 Siteu. boo leen déggee HBK. waaw bu ñu déggee li nga xamante ni Moustapha Gueye. wax na ko Lac de Guiers ban analyse ngay def ci li Moustapha Gueye wax. waaw avant tout ñu ngi nuyu sama papa Moustapha Gueye. di ko jox wàccuwaayam. di ko jégalu baax a baax a baax. waaw analyse bi mu def moom rafet na trop. ndaxte boo nee suñu papa Moustapha Gueye moom icône la ci làmb. maanaam lu mu la wax rek téere la. te dañ ko koy nangul baax a baax a baax. man ne nangul naa ko. xaw ma nag kan. waaw te li mu wax téere bu wér péng la. téere la Siteu loo wax ci analyse bu Père Tapha. waaw koo koy làmb. ndeysaan. waaw. lu la wax rek téere la. moom mooy làmb. balaa ñuy sori HBK yi dafa am lu ma bëggoon a waxtaan ak Lac de Guiers Lac de Guiers Siteu bàyyi nga xel ni Gouye Gui ak Sa Thiès ñi ngi ci sa ginnaaw te ñoom ñaar ñëpp daan nañ ko. waaw xam naa ko xam naa ne bëri nañoo bëri na ak Gouye Gui bëri na ak Sa Thiès yàlla may leen ndam la yàlla na leen jig ñoom léegi nag seen mag moo ci des. seen mag moo ci des. incha allah bu neexee yàlla. te fii xale yi jaar noonu foofu nga jaar. loolu la ñuy ñaan yàlla suñu borom. loolu bokk na ci loola motivé. waaw say rakk bu ñu daanee da ngay ñëw daan rek loolu rek la nga ñaan yàlla suñu borom nga topp ci rek am ndam incha allah. Siteu ban motivation la am ginnaaw bi mu bëreeg Sa Thiès ñàkk fa bëreeg Gouye Gui ñàkk fa ba jël Lac de Guiers loolu Toldo moo ko posé question sunu frère bi nekk Italie maa ngi lay nuyu bu baax a baax Toldo Siteu. waaw loolu tamit Modou côté boobu dama ciy bëgg a fee tuuti wax ci quoi. acca. waaw man Sa Thiès kañ laa bëreeg moom. 2015. 2015. waaw. léegi ma jóge ci Sa Thiès kan laa ñëw. Zos nga bëree. Zos ma daan ko. ma ñëwaat si kan. Gouye Gui. ma ñëwaat si Gouye Gui am fa defet. am fa defet. voilà te Gouye Gui man bi may bëreeg moom ci blessure boo xamante ne CNG valable sax pour mbër bëri ci. te lépp man maa ko def. kon léegi pourquoi pas ñuy wax naan ay Sa Thiès daan ko kii daan ko. ok ñooñu bi ñu may daan dañ ma daan mais ku ma ci daan combat bi ma ci teg ci victoire laa ko teg. dégg nga. voilà làmb nag noonu la man maa nekk mbër boo xamante ne man xaw ma ne moom de mais man làmb moom bu ma ngemb ba ñëw si làmb ji moom jëli day am. waaw noonu laa mel parce que damay joxe lépp waaw loolu mooy mbër mais mbër boo xam ne da ngay ñëw nga ne non du ma daanu te nga lekk avance noo man góobu ma loolu da ngay ñëw lu la yàlla jox nga gëm xam ne yàlla lii la jox man combat bu ma mës a bëree. combat bu ma mës a bëre ku mës a jënd si man billet 20 000 wala 25 000 wala 10 000 francs boo ñibbee ma daanu da ngay kontaan parce que dama koy teg ci fulla teg ko ci fayda te combat bii incha allah damay am ndam. waaw. doo dégg ñu naan góor du yërëm góor. góor du yërëm góor de. waaw kon jeex na. kon loolu tubaab bi di wax jamais 203 maanaam li nu posé léegi kii dem dugg nga Guédiawaye ñaari yoon. waaw ñu daan la. waaw ñu ne jamais 203 boobu gëm nga ko yow. gëmoo ko de. non gëm naa ko gëwuma ko ku si ne ak sa philosophie. mais man père xale laa boo xam ne dama nekk ci làmb man bëréewuma ak ay nga naan ma ay Guédiawaye wala Pikine wala Parcelles wala Tëngéej. man fépp laa dëkk. làmb ji ngay bëree. waaw man làmb ji laay bëree. lii foom góor la rek dañ ci tollu def ko bu weesoo dañ koy bàyyi. ok ñun fi boo yële toog noonu. gis nga booy nii nga gis nii. ok suba ñooy doon ñun ñii. man foofu laa tolloo ñëw fii dara yow. tey xam naa loolu bu baax. voilà ok léegi nag après day jeex. léegi nag le temps muy jeex lu mu laaj dama koy def. mos ngaa def année blanche yow. man jamono Covid bi laa def am année blanche. non kooku ñëpp ko année blanche. à part loolu mosuma ko def. mosoo def année blanche. non non est-ce que di nga toog 6 mois te amoo combat. te aw ma. combat. non damay toog ay 1 an at ba at laay bëre bu njëkk ba daan naa bëre ci benn saison ay 4 combats 5 combats mais léegi mënatuñ ko am. lu tax. waaw parce que promoteur bu la tëggalee day bëgg a jaay événement am. ok bëgg na dafay bande annonce am bëgg na am lu man ay partenaires yi wuyu si ko. ok sponsors yi wuyu ko. waaw loolu tax ak ñun d'ailleurs bu ñu toll ak kase yi ñuy am aussi duñu mën a permettre du yomb daal nga mën a bëree. bëri ay 2-3 fois ay 2 combats 3 combats. mais combats yi bu gën a gaaw ñi gën a am ay 2 combats 3 combats. moo dàq foofu.
mais ren fii nga bëree yaa ngi bëree ci mois de novembre yaa ngi xalaataat balaa fin de saison. waaw damay bëriwaat nga ma nii. kii benn jooy laa koy jooy wala déggoo li ma la benn rongoñ. la dëgër c'est benn jooy bi mu wax fa la toog ba tey nee na benn jooy la lay jooy dalay songu day def si yow li mu war a def te dalay daan mi ngi nii. le 19 la. waaw. da nga ciy boole tapet du ko wax. te ragal du ko wax. voilà. lag nga ni. il n'a rien compris kii. ah bon comprendre dara. pourquoi il n'a rien compris et qu'est-ce qu'il n'a rien compris. qu'est-ce qu'il n'a pas compris. dama xam na ni kii xamul lu xew. yow mi yaa xamul lu xew yow. yow mi yaakaar ne làmb ji si gàllaañ laa ko teg yow mi yaa xamul lu xew. Lat yaa ngi yàq sa xaalis rek sa carrière léegi mu jeex sa xaalis denc ko nga dëggal sa bopp suul say tànk ñëw ndengeñ sa yaram mu jeex. boo ko tegee si ñaan ëppoo ma ñaan man ay samay mbokkul bàyyiwuñ ma lu leer laa lay wax teg ko ci fulla teg ko ci fayda du bu njëkk ba da nga ne yaa ma ëpp doole yaa ma mën arbitre bu sifflé di nga ñëw sama kaw wala da nga ci génne yow yow laay laajee ngay xeef nii. billaay dama laa yërëm. yow mii laa yërëm man góor laa bul ma yërëm. ay baax na yooyu indiwuñ fii de Mansour dañoo woo fii pour ñu jaay bis bi pour amateur yëpp génn loolu moo tax ñu woo ñu fii danga may wax lu leer ma wax la lu leer man dawuma ci yow saala yaay ndeer tegal yar gi rek. Ibu yaay ndeer dawuma kan lan tekk tegal yar gi rek. yar ban tegal yar gi rek. gis nga loolu gi ngay wax noonu kooku du man yow ay sita ngay wax ay sita yaru man mbër mi moo ñëw di wax ak yow man fiis yow boo bëggee fiis nga dem juri ko man du ma sa fiis tegal yar gi booy. man yar yow nga signé combat bi. la yëkkatil micro bi. respecté la respecté ma man. yow xamoo luy respect kon. yow mun ngaa signé ak man combat ñu war a jaay bis bi. kee mooy sa morom. kan lan man waxuma ak ñëlee. baal di wax yow chaque jour xam nga lan moo la yàq yow. xam nga lan moo la yàq. Père Bécaye dama am benn message boo xam ne dama ko bëgg a lancer. xam nga ñun bu ñu signé ay combat da ngay gis majeure partie ñu bari dañ naan xale la ok fexeel jaxase ko doomu aadama yi ñi mere ko comprendre nga boo ñëwee dina la indil benn opportunité boo xamante ne yaa ngi dégg di nga am ñu bari ñu lay ñaanal pour nga mun ko daan jaxase ko doomu aadama yi loolu baaxul. yéen boo leen tëgee làmb da ngeen di bëgg ñu communiquer jaay bis bi. pour événement bi jaar pour sponsors yi ñëw. pour amateurs yi xam ne combat bi combat dër la. loolu moo tax ñu fay ñu ay centaines de millions. mais pourquoi pas bu ñu signé loolu ñu nekk si domaine boobu nga bëgg a ñëw teg affaire yu yërmande affaire yu yar te yow boo ma jekkoo dóor ma kur feeñ boo demee ci sëriñ liggéey ma ba pare naan tegal yar non yar amatul fii. li may wax nii sama yaay bi ma jur bi may génn tey li ma wax dafa leer. mënuma sa mag la jox ko cër dégg naa ko bu baax mais Lat bul fàtte ne dañoo signé Lat yow sama tur bi chaque jour yaa ngi koy joxe fu ne pour daan ok yow sa kurfeñ yi yaa ngi koy nàmm pour jekku ma dóor ma yow léegi yow ngay ñoddi yar man bu ma la jekkoo du ma la mooy de góor ngay waxal de man tawuma ci yow dara billaay wallaay bàyyi faal ngay waxal góor yàlla koo xamante ne bu jeexagul dawuma ci dara loo yor téye ko nag maa ngi woo samay mbokk di woo jàmm gën di woo sama ville Tëngéej góor yàlla yi Baay Faal yi ñooñ laay woo ñu gunge ma Lat dafa am loo yayoo da nga am cër mais bu làmb ji jeexee ba Siteu ñëw dina la jox sa cër. la dëgg loo wax. waaw ba bés ba rek le 19 incha allah. mais pourquoi bés ba le 19. dégg nga lim la fi wax lépp. li mu fi wax moom la concerné non lu ma ko ciy wax moom la concerné. li mu wax nii loolu c'est son problème yóbbu nga turam fu nekk. non déggu lu ma la loolu mu yóbbu naa turam yóbbu ma turam loolu concerné wu ko moom. yaa ngi dégg le 19 lañ séq na bàyyi ba le 19. mais nee na day dox sa kaw le 19. du ma waaw ba le 19 incha allah bu neexee yàlla. damay dajeeg moom de moom day ñëw. day ñëw loolu moom kii Modou Mbaye. man damay dajeeg moom si yoon bi laa nekk loolu moom bu ko waxee ak bu ko ñàkk wax yëpp loolu waxu yàqu la. man maa la ko njëkk a wax. nee naa la fu mu teg tànkam dinaa ko fekk. waaw léegi yow loolu kon wax gi jeexal la jot commentaire gu sori. nga dëggal loolu di répété di waaw doo bàyyi ma wax. yow xanaa da ngay tiit yow ñu jox la micro. yaa ngi dégg Modou Mbaye waaw déglul ma wax. micro lañ la jox. waxal. ma ne la nga dëggal sa bopp suul say tànk ñeme jam-jam yi. Modou Mbaye sama ban moromu góor nga gis moom mu taxaw. waaw yow man waxuma la say moromu góor yooyu yow yi ngay wax Siteu nga signal yow
yow Lat yow li ngay def nii wóoru rusulaay benn jongoma bu nekk kër ga rek moo ko doon def jekku la naan la yow bàyyi ma di may wax yow man. waaye man dama sa morom ba nga naa ma jongoma. waaye yow dama bàyyi morom laa la wax. waaye dama may doo ñebe nga naan ma nii. yow ay yabaate yaa ko fi teg dama la ne man dama la bëgg a xamal su fekkee ne man ngay xaar pour jaxase ma ak doomu aadama yi. yow dina la yow keroog yow sa communication yi passé déggoo fi ngay wax naan ay yéen booy ñoo la saag Lat ñun say raq lañ fii kenn du la saaga ñun sa ndam rek la ñuy wër bu weesoo lii jàmm rek lañ la yéene. wallaahi te yow leer na la bir na la yow loolu da la bir yow loolu umpale woo ci dara xam nga ne yow ñu la jox cër ñooy ñun yow du mën ak yow sa ñuy làmbee nii ay ñàkk jox cër du mën ak yow wallaahi dama lay jàpp daan la dem ñibbi mi lulee ma lul injom som bisi daam séréel koñ cunga refe woyaa jaxanaam o kooree o bongaas daro moo ñaapkin mi o koor refum man góor laa c'est loo wax dama ko ne bu bëggee ku mu yërëm mu dem uti ko ci séeréer man samay mbokk dañ may yónni yaa xamti ma taxawaal wala la kii daf ma yoreel bor boo xamante ne daf ma koy jox nii waaw yaa ko fa am dana métti de sama nijaay ba am yow lu mu moom nga may wax am micro bi nee na li mu moom a nekk sa loxo noonu te da koy jël sama nijaay la daan kii te sànq début bi nee na Yaxya ni ngi nii toog vaar am na de. ba léegi comprendre xam nga day naan man comprendre ma mais moom moo comprendre bu fekkee ne làmb ji da koo teg ci social wala ci pièce moom day nax boppam Lat bu ma woowee ci bëre ma bëreloo ko ba mu bàyyi kii bu ma woowee ci xeex ma xeex ak moom ba ñu dem. bu ko neex. mais mën na faqat. moom waaw mën na. waaw placage. waaw mën na dóor. waaw. waaw te mën na riñaan. man tamit de mën naa fayu. mën naa galgal. mën naa cabaxal. mën naa mbot. waaw. mais Lat est-ce que mus nga am combat bu la mbër bi xaw a kii nii gësame nii ci signature am yooyu yëkkatil micro bi tool Lat ba mooy. combat yëpp combat la rek ay bu ma gësam ak bu ma ñàkk gësam ak yooyu ay détails la rek. mais Lat waxal waayu tamit nag nit ñi dañuy déglu waayu tamit. père nag kaay ma wax la benn affaire non père nag kaay ma wax la benn affaire père du ma fi nekk di tontonte kii waaye nag. mais Lac de Guiers wax moo ñu fi indi Lac de Guiers ni ma. moo ñu fi nag mais am na yoo xam ne du ma ci tontonte ndax la. du ma ci tontonte kii waay.